سيق تجاني قطب رباني بار البور سمس الهياني مال المناه ثم تداني عاز الكمال عند المنى قال الخليفة تفسير مصطفى ابن الحاج عبد الله ابن تفسير مصطفى moo yëgle ziyaara bi nga xam ne jëlee na ko ci ay baayam ñu jëlee ko ci seen wajur Tafsir Moustapha ñu di ko def fii ci Taïba Ngéyeen Taïba Tafsir Moustapha fas nañ ko yéen a def 18 incha allahu sambiye ci ndigalal alxalifa Cheikh Ahmada Tidiane Niass ibnul bu xalifatul haaji Mouhamad Niass ci ndigalam ñu ngi woo nag bokki jullit yëpp rawatina bokki Taïba ak li ko wër rawatina commune Nabadji moom itam ak mboolem li nga xam ne moom la yëlif ñu ngi woo jullit ñëpp fépp fuñ mënta ka féete ñu ngi leen ci woo ñu ñëw ci siyaara bi di ñaan yàlla yeggel nu may nu teewe ko ak jàmm yo bandiraɓe eɗen teddinira ñalawma o noon mo Allah ardini e leydi ndi woni président de la république monsieur Macky Sall kanko e dendagal gouvernement makko tengti noon ministére Zahra Iyane Thiam ina teddinira oɗo ñalawma ina teddinira maire mo commune mo Nabadji Siwol woni Abdoulaye Sally Sall e dendagal autorité ji gonɗi e région de Matam woni gouverneur e dendagal ko halfi ko ina teddinira oɗo ñalawma ɗo e wuuro men Taïba Tafsir Moustapha teddiniri dendagal julɓe foof oɗo ñalawma Shamsul Hayani سيق تجاني قطب رباني بار البور سمس الهياني مال المناه ثم تداني عاز الكمال عند المناني